mooy dafa bëgg a taal kaaba gi mi ngi fexe ba jege kaaba bi li muy wëndeelu nii yëpp mi ngi yore butel essence ak almet ak moom léegi bi mu demee ba jege kaaba gi la commencé génnee bouteillam bi ak essence am bi mu bëgg ko sotti pour taal ko nag foofu la ko policier yi jàppee gisoon ni ñu ko jàppee ñu koy pomti di ko yóbbu xam naa bu demee dañ koy rey kooku moom dafa joxe boppam pour mu rey ko voilà bu demee ñu rey ko nag lu gën a métti loolu lay fekk bu demee àllaaxira loolu moo nekk image bi quoi merci beaucoup mbokk yi kenn ku ko jot rek bu yóbboo nga sànni ko ci nit ñi pour ñëpp mun ko jot voilà bi li pandé nit kooku képp ku ko sànni rek yàlla ubbi na la benn bunt ci àllaaxira boo xam ne boo demee àjjana di nga sew foofu sa kër. eyo assalamu aleykum rahmatullah voilà oɗo wi o waajimbo police aɓe jagguiɗo o eywa oɗo yinno ko sunnude suudu kabandu donc noon o ari ko ardi ko e boutel makko essence eywa omo wondi e almet donc o ari o wi o sunnu ɗum noon koni woni hankkadi yimɓe jagguimo eywa police aɓe gaari ƴetti ɗum nawi eyyi o wi noon omo andi ɓeɗo ɓe nawat o waroyte o wi noon so o warama noon après lakara kadi o tawat ko ɓuuri ɗum ko ɓuuri musde kadi baregol o tawat toon ko ɓuuri musde baregol et puis kadi o wi kala mo gandanɗa hoore maɗa so tawi woni ko pandro waɗa beddiɗomo fof ko heɓat baraji inchallahu taala moƴƴi ɗum noon yo Allah faabo yo Allah suuru